وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وقدمه وسلم. السلام عليكم بوكي جوليتي. السلام عليكم بوكي طالبي. نغي تامبلي تاي جي تومبك التينا فوكي فانا جروم ci wéru février 2016 ci dëkk bi ñuy wax Cincinnati ci état Ohio fasiyene fe tambalé waxtaan yo xamni da fay téggu ci siratul nubuwa ñu am ci nak mbékté té ñaan suñu borom ci daraaje ki tax ñuy waxtaan muy sallallahu alayhi wasallam mu defal nu ci lu kawé suñu ñort defal ko mbollem téléspectateur yi nga xamné dañu sétane émission bi kon tay ji di suñu première émission ñu fasiyéné waxtané buntu bo xamné bari wul lu ñu koy dégg ci sira muy njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki nga xamné nak tay ji moy suñu invité té fasiyéné continuer waxtan wi du doon ben émission rek fasiyéné nañ ko top ba nga xamné mbolém téléspectateur yi koy sétane dañu ci gis intérêt bo xamné dañu xamné bari na lu ñuy dégg waxtan ci sirra wayé buntu yi ñuy dugg ak ni nga xamé ni fasiyéné ko yéné faram fatché ba mu gëna lèr té ki lén koy défal di suñu invité tay ñu diko def ñu diko wax Chérif Dia nek fi ci Cincinnati di ko xamné kenn dootu ko présenté waxuma sax ci Ohio way ci biir Amérique kon Chérif Dia gannaaw bi nga xamé ni nuyo nañu no ngi fasiyéni jox la waxu kay bi tay te dila ñaanal li nga xamni mo nek ci sa deun te jëm ci gën gi minef yalla gëna léral kalama gi ba téléspectateur yépp man ci jëriñu kon Chérif bismillah wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmati jelejef Seigne Keita Thiam بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما آمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين نيغي لين دي سانت دي لين گرم مبوك جوليت يي مبوك دگلو كات يي نيغي فاس يينه دوغو سي سونو باك بي لي موخ ليغي سين كيتا تيام waxtane sangu sangi sallallahu ta'ala alayhi wasallam nimu waxe ne bis bi di altine nga xamni bisam la mom la yalla bal jagel jaglel altine ndax xew xam yeb ci gëbel ci altine la tombel ñu fasiyene ubi émission bi ñu tamu ci altine ñu ngi jaajeufal nak suñu cameraman bi Ley Diouf ak sama mag bu ma jakkalo ni mu ci señ Mohamed Keita Thiam ma sha Allah kon nimu waxe rek dañuy fasiyene duggu ci waxtane njabootu yoonent bi sallallahu ta'ala alayhi wasallam jema faram fatié jema baxé nit ñi ñaata dom la sangu sangi am dom bu di nek kañ la juddu dom bu di nek domi goori ñaata at lañu dundu domi jigen yi ndax sey nañ ak kenn ku ci nek kan nga seyel ak ban at nga sey ak ñaata dom nga am
ñu léral ñi ndax bari na foy déglu sire bu ñuy waxtané doomu yantiss sallam li ci gëna bari fanu bint rasul sallam ngay gëna dégg ñuy waxtané mbiram té sangu sang yi amna juroom ñaari doom té juroom na ñaari doom yi doom yu goor yi ñom ku ci nekk mom ci bi nga nekké xalé la yalla lañ yalla mom ñom ñep li tax lool ndax sangu sang yi lepp lu gën ci mom lu goor yonent la wara doon té yonent ci mom la yam motax yalla mom leen dipp ñu nekk xalé ñom ñep am musuñu amuñu sens nekk ay muskalaf waye doomu mi jigeen yi ñenti doomu jigeen yi ñom ñep mag nañu buñu fekke biñu yoni seen bay sallallahu ta'ala alayhi wasallam te ñom ñent ñep duggu nañu l'islam ñom ñent ñep sey nañ ba am dom waaw umu kusum rek mo ci amul dom waye ñom ñep sey nañ ba am dom te son dom yi dem nañ ba ay am yenen dom tamit ku ci nekk gis nga sey set waye yalla def fallu bin rasul sallallahu alayhi wasallam momit ñu yaakaane alasan ak alhusain rek la am ay doom te am na lu mat juróomi doom wala lu teg waaye am na li tax yàlla jagleel ko moom dong moom fama bint rasul sallallahu alayhi wasallam moom mooy desee njabootu yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna ñi si des yëpp day seen askan day dagg seen doom seen sidi day dagg jeex jeex moom des si fama bint rasul sallallahu alayhi wasallam te fama bint tamit doom yi mu jur yëpp seen askan day dagg di jeex moom des ak alhasan ak alhusain kon tey fi ñu toll nii képp kuy sérif rek siwaat nga génn ci alhasan wala ci alhusain loolu daañ faram fàccee lan moo waral loolu ak lan moo ko may suñu yaay fanla bint rasul sallallahu taala alayhi wa sallam kon bu ñuy tàmbalee mu ne awlaaduhu bittifaaqu sittatun wa alal asaxi zaayun faqaddim qaasiman bihimi am na ñu wax ne juróom benn doom la am waaye kaddu bu gën a wër te wóor mooy juróom ñaari doom yi ma la wax nii ñu laaj borom xam-xam yi lu tax kon noonuy mën a xamalee doom yi ak nan lañ toppantee bu commencé mu ne wa kunyatul mustapha bil qasim istarahat kad aasa amayni wa xalfu la tasimi mu ne boo doon compté doom yi da ngay njikkee alqasim moom mooy taawam bu góor moom la taawloo moo tax moom sangu sang yi ñu ko daan woowee abul qasim ndax naar yi seen ci seen culture dafa bokk nit ki soit ñu woowee la sa doom wala ñu woowee la sa baay soit nga dégg ibnu diw wala aba diw waaw ibnu rabir wala aba abul qasim waaw ak yu mel noonu moo tax moom sang-sang yi ñu koy dàqantale ci abul qasim alqasim moo nekk tawam bu góor pour gën a yombalal nit ñi doom ñi nuñ toppantee dañuy njikkee doom yu góor yi même bu dee toppante wu ñu njikkee lama pare doog dugg ci doomu jigéen yi insha allah maolana am na alqasim ak abdullahi ak ibrahim mooy tchad moo tax mu ne baada risalat abdullahi ji abihi mulaqiban tahiran wa tayibi siyami wa qila xayrani ibrahim asharuhum qabla albulugi ataahum sairul ximami wa kulluhum xayru ibrahim ñoom wa kulluhum xayru ibrahim ñoom ñëpp lu dul ibrahim ñoom ñëpp suñu yaay xadija moo leen jur yaay xadija moom moo jur alqasim moo jur abdullahi waaye ibrahima juru ko waaw ñu laaj nag lu tax jurul ibrahim jar nañu leeral foofu yaayu xadija lan moo ko may sens moom rek moo ëmbal sangu sang yi sallallahu taala alayhi wa sallam juróom benn doom yëpp moo leen jur kenn la jurul mooy ibrahim bu ñëwee ci alqasim moo tax am na ñu werante nag ne am na yeneen doom bu dul alqasim ñu ne am na ko dudd daahir ak bay yëpp waaye li wërte wóor mooy abdullahi moom lañ doon dàqantele alqasim ak tayib moom ñaar tur yëpp mais am nag borom ju siir yoo xamante dañ ñuy expliqué ne tayib beneen doom la baahir beneen doom la waaye li wërte ba wóor mooy abdullahi moo yor ñaari tur yooyu ñu laaj ko mu ne fii taybatin jie ibrahima ama samaani wa fawqa dil hijjati min hijjati lkarami fi sinnihi ixtalafu walxulfu aadatuhum wa laadiman ala ma saxa tastaqimi مطيب طاهر في البدن قد ولدا مطهر طاهر سنوان في الرحم كذاك عبد الله كذاك عبد مناف قبل بعثته يوذا الى خير خلق الله كلهم صلى الله تعالى عليه وسلم ام ني واخ ني يا خديجه ييب داي اندي ورانت ني اند يا خديجه ام امبنا نياري شيخ نياري يون ام امنا نياري يون شيخ واي لولو ويروت
amna ñi amna domb tuddu mudahir ak ak mutayib ak ak tayib ñoon ñaar ay cheikh lañ waye li gëna wëra moy yoyep ay wax lu yo xamanteni goor gi deggalu ko daf ko sanni li woti wor moy juroom ñaar doomi ba legi mom ngay tellu nga japp ko kon amna al qasim ci goori abdullah ak ibrahim ibrahim nak yaay khadija juro ko jerejeuf sherif xamna fofu dina laaj nak taxaw ak ab laaj ndax dafa melni bokon na ci jagle yi nga xamni sunu borom jaglel nako soxna khadijatu garantire won ko yit niko manam njabotu yonenti bi mom mo len di eumbu ah te nga ni khadija amna juroom benni dom ak ngeen gi bindef waye nga wax ni yit nak ibrahima domi yonenti bi la ta khadija juru ko kon fofu beugon na no xam lutax ndax xamna ni sunu borom mom lamu wax mom lu werr la lu am la muy yonenti bi mom njabotam khadijatu mokoy eumb waye yit nak histoire indi na yit nak ni ibrahima mom domi yonenti bi la te khadija juru ko kon lolou it beggon nañ ci am ak leral jerejeuf seigne keita xam nga yaay khadija radiyallahu ta'ala anha dafa liggeyal l'islam yalla baxé ko sangu sangi bu mu bëggé dan dolem baye ji papa li dafa neko demal keur yaay khadija ndax mom ku bax la té day jël ay nit di len ambosé ñu koy liggeyal bu fa démé la yalla baxé yaay khadija mu commencé gis ci mom ay kawtif benen buntu dañ ci ñew inshallah bu soobe yalla top ko bayiwul ba maye bopam mom yaay khadija jël alalam tamit jox ko sang sangi fété ginaawam limu yoron ci alal kenn mënul xam ñaata ak ñimu doon liggéeyal waye dafa jël yépp def ko ci l'islam yalla contant ci mom ne rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina may khadija ay grade yi nga xamanteni ndax ku def dara nak fa nga am dara dina garantir yaay khadija di ngeen dundu yeen ñaar ba am ñaar fukkat ak juroom 25 ans mom ta wujju ci dundum inshallah subhanahu wa ta'ala ndax wujje dafa metti du am wujju ding ko tak ñaar fuk ak juroom te du wujje kenn bu genn aduna nga soga tak li ngay tak lolu ben ñaarel bi dina ko may mom moy nek jigen bu jikko duggu l'islam jigen bu jikko wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mom moko nek grade bob dina ko may mom dong mom moy eumbu sey dom amul ben jigen bi nga xamanteni atana eumbu sa dret sa dom mom dong la ko may dakh ñu jaxor ci lolu mais yalla xamal ko ne waye nak may wax lolu ci do jabal ci soxna yu gor yi manam jigen dal jigen bo xamne jigen bu gor la mom dong moko am di nga tak yeneen soxla baye do am ak ñom dom kendo deg na eumbu na dom yonenti bi mu avorté wala musna umul nabi sallallahu alayhi wasallam wala jurel nako dom ci khadija rek la amé mais maratul qatliya jambu jigen la won ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam te l'islam mayena bo amé jambu jigen ci temps islam lañu wax nak du tay fekke ne sécurité mu ci mom bu la nexé mën nga di sey ak mom di nek ak mom ci fofu la jaré ba am benen dombu tuddu ibrahim nga xamné yaayam jamlu won ci yenenbi sallallahu alayhi wasallam lol mom mo tax yaay ji mu tuddu maratul qatliya marat mo jigen ibrahim légi ñu jall ci yenen dom yi ñu laaj goor gi waaw comme ko légui xam nañ ni ñetti dom yu goor la am abdullah al qasim abdullah ak ibrahim légui dom yu jigen yi lañu bëgg xam seen affaire mune wa zainabun ummu kulsum wa fadimatun ruqayyatun farayahin ridal alami wa fadimatun ummu kulsum farayahin wa fadimatun ummu kulsum fa khayru banatihi batulun laha zaidu min as-sadami adrakna bi'satuhu aslamna kunna min al-muhajirati ila al-mahrumati al-harami sallallahu ta'ala alayhi wa sallam nena amna dom yu jigeni ñent lañ ñom ñep suñu ay khadija mo lañ jur zainab moy taw ruqayyah top ci ummu kursum top ci fana bint rasul sallam mom moy chat ci jigeni zainab ummu kursum ruqayyah fana bint rasul sallallahu ta'ala alayhi wa sallam legi nak comme ko limal na dom yu jigeni pare legi day delu jëlal la doom yi kenn par kenn kenn ku nekk ban at nga judd ak nan nga sey ndax mus nga sey ak ñaata doom nga am sa dund yëpp mu wax la ko kenn par kenn comme ko Zainab mooy taw moo tax ma commencé ci moom
mune wa zainabun hiya kubrahunna waqtalafu fiha wa fil qasim bil haqqi fatasimi miladuha amala min halla mahlakuha ama samani min al ghurra idil hakami wa damaha ibn rabi muslimain ala tartibin wal habru haqqan khayra muqtadimi min ba'di amain qad ruddat ilayhi wa qila ba'da sittati awami min al amami aw ba'da iddatiha ja'at lahu bi ali wa bil umamati zawj al haydar ruzumi sallallahu ta'ala alayhi wa sallam mune zainabu kenn wentul mom mo mak ci jigen yi waye nak wuti amna digenté zainab ak al qasim kan mom mak am borom sir yi wax ne zainab mom moy taw mom mom ak al qasim manam da lay indi rek pour mu xamal ne gis na yenen sir borom sir yi ñu wax baay daf ko deggalul am ñu ne zainab mom mom ak moy taw bu jigen ñi ñi deete al qasim mom ak fofu wuti amna ko waye lu wër bor moy al qasim mom moy taw bu goor dem salam goor la tawlo légi ñu lak nak zainab kañ lay judd comme légui da nga commencé dugg ci lim ci doomu jigen ni té nga né zainab mom moy taw mu ni mirat ha am lamit zainab mu ngi judd am lam lam bo jëlé ci abadjar lam 30 la lay jox kon zainab mu ngi juddo ci sang sang yi mu amé 30 ans muhammad rasul sallam juddo ba am 30 ans fanéri at mu dog am doomu jigen mu tuddu zainab mirat ha am lamin mu ni hal mahlakuha am thaman ba'da al-ghurra lil hakami mu ngi genn aduna biñu gaddaay ba am 8 ans bi yenen sallam gaddaay genn makatul mukarrama de madina mu na war ba am 8 ans le zainab gennaduna radi Allah ta'ala ñu laat ko kon ndax zainabu ne nga ne doomu jigeen yep mag nañu ba fekke yonnante buñu yonni baaja te ñom ñep duggu nañu l'islam dañu bëgg xamne moy ndax zainabu musna sey wala sey ndax comme ko mo ngi commencé mu ne waaw wa damaha ibnu rabi muslimain ala taktibin wal habdu haqqan khayra mutazim zainabu seyna mom mo ñëk sey ci doomi kiko tak mu ngi tuddi ibnu rabi'a wa ibnu rabi'a mbokk la ci zainab ndax ibnu rabi'a do yaay mu ngi tuddu halata bint khuwaylid khala bint khuwaylid ak khadijat bint khuwaylid ño bokk ndey ak bay khadijat moy soxna yeen nabi sallam bu ñëk mom mo jul zainab halat di xam bu jigen jul ibnu rabi'a ñu may lañ ñom ñam ñu sey waye bu ñu sey ñom ñaar bi l'islam ñëwé baye jëlem ba am 40 ans ñu yoniko mu nekk ab yonenti zainabu duggu l'islam ibnu rabi'a bañu duggu l'islam waaw jërëjëf cherif xamna fofu it dañuy taxawaat ndax léral nga lañu ni daraaje yi nga xamni suñu borom mayon nako khadija lén lu ci né léral nga ni suñu borom deggal nako li nga xamni rek mo ci xawona nek ki muy ibrahim lolay leral nga xam leni la sun borom waxon yonenti bi moy jigeni gor mom menum khadija mo ci denc mo ci moy ki nga xamni mo lay andil ay dom ko lolo lerna pour ñepp xam ko da nga duggu nak ci buntu bo xamni zainaba bi nga xamni wax nga ni moy taw yonenti bi bu jigen nga wax ni yit nak ni ibnu rabi'a moy ki nga xamni moko tak ibnu rabi'a bobu yit nak am lo xamni xewna ci mbir mi nga xamni moy digeentem ak yonenti bi muy gorom waye aussi nak am ci lo xamni sire andinako nu beggona xam nak ibnu rabi'a mi nga xamni gorol la ci yonenti bi ñi dañu wax ni bi nga xamé ni yonenti bi wote ne mom dafa wuy ci wul ba ñu wax ni loola taxon na sey ba tass ñen ñi it wax ni sey ba tassul ca loola loola it bëgg nañ ci ay léral ba nga xamné dal dañu xam exactement naka la démé sallam buñ ko yonné zainabu duggul islam bobu fekk na zainab mu ngi sék ibn rabi ba paré ibnu rabi yeex duggul islam ndax naari kenn du ñom dañu xaw deugar ki tuti legi nak borom xam xey wuté ñi né bi zainab duggé l'islam automatiquement dañu arrêté seen sey ñom ñaar am ñu wax ni arrêté nañ ko ñaari at ñu dox koy dello ibnu rabi bu tuubé bu duggul islam ñu dello ko zainab ñi né deet arrêté nañ ko juroom benn at bu juroom benn at yi moté ibnu rabi tuub duggul islam ñu dello ko soxnaam ñi ne déet buñuy arrêté sey bi yàq sey bi ibnu rabi jël eddaam war a toog ñetti weer
bu edda bi debi jexé mu wara daganti mom pour ñu takkal ko benen mu amat benen jëkër ci digënté bi Ibnu Rabi Tuub ñu déllo ko jëkëram waye li gëna wër ci li gëna wër ba wër moy sey bi tassul waaw sey bi tassul ndax mom mo gëna wër dal hakkan hablu khayr mutazim sey bi tassul légui pour jox la ay tektal ni Ibnu Rabi yeexna duggul islam même xare badar bi yenen sa salam gaddaaye joge makkatul mukarram dem madina munawwar ba xew xew yi xew ñu wara xex ak mu wara xex yefeer yi ñi joge makka ñew ñu taje xare badar xarefa pour deggal ni Ibnu Rabi yeexna duggul islam bobu Ibnu Rabi mu ngi ñu and ak ñom Abu Jahl ñom Abu Sufyan yefeer yu magi ñom gaay yu magi man ponkal yefeer yi and ak ñom di leen jappale ñuy xex yenen bi sax ñuy xexal yenen bi sallallahu alayhi wasallam fekkena xare ba dëtt boobu mu ngi xeex contre yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom Ibnu Rabi moo tax yonente bi kenn du moom bu ñu jàkkaarloo jàmbaarloo ak julit yi yàlla may julit yi pouvoir may leen ndam bu leen notee nag ba jàpp leen ñi dee woon dee ñi des ñu téye leen comme ay jaam ñu nekk ay pénusinier te ku ñu jàpp ci ku ñu gagné ci xare nga nekk pénusinier dañuy téye comme jaam bu fekkee ne amoo alal bi nga xam ne war nga ko joxe pour nga gore sa bopp wala am ku ñëw gorel la yoll yu mel noonu julli di sahaba yi di dem di fouyé di ba fekk Ibnu Rabi ci biir pinusien yi ñu jàpp ci biir ci xare badar ñu ñëw ni sang-sang bi salaahu sallam ñun di am na lu ñuy jaaxal mooy leen lan la ñu ne ko sa jëkkër sa doom ji Zeynab jëkkëram di Ibnu Rabi moom lañ fekk mu ngi ànd ak pinusien yi ñu jàpp ci xare badar sang-sang yi ne woo leen ma ko ñu dem woo Ibnu Rabi ñu ne kaay wuyu mu ñëw wuyu mu ne ko way ak Ibnu Rabi Ibnu Rabi lan mooy tey dugg duggul islam lan mooy tey duggul islam te bani quraysh yi ñoom dañoo xaw a am dañoo xaw a yëg seen bopp mu xool ko mu ne ko ya rasulullah sa sallam même bu may duggul islam du doon tey fi nga xam ne dañ maa gagné ëpp ma doole noot ma su ma tuubee duggul islam du nekk ngir yàlla ndax ëpp doole moo tax ma duggul islam bu doon duggul islam du doon tey mu ne ko waaw kon ku bañ nga duggul islam nag ñaar moo am da ngay joxe alal nga goreel ñu goreel la comme ñëpp lu ko mooy nga des ci mbuumbu jaam wala sax ñu rey la attan nañ laa rëy mu ne waaw sax sang-sang yi d'accord naa joxe alal ñu ma goreel sama bopp waaye comme que léegi dañ maa jàpp nii téye ma ëpp ma doole danga may sens ma dem waxtaan ak sama soxna moo tax nga xam ne sang-sang yi kenn du moom su ma waxtaan ak sama soxna ñu xool fexe bu ñuy def ba mu mën a joxe alal bi nga xamante ni war naa ko joxe pour ñu goreel ma mu ne ko waa d'accord demal mu dem woo Zeynab bi nga xam ne doom la ci yenn bi salaahu sallam mu ne ko sa papa dama ñëwoon pour xeex ak moom waaye gagné na ma gagné nañu ñun ñëpp jàpp nañu comme ay pinusier boobu sax Baye Abbas ci la bokkoon Baye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam Abbas moom ci xare badar lañ ko jàppoon moom it te Baye Abbas financé woon na alal ju bare bare pour xare badar li ko may sens mu tuub nekk julit bi muy financé alal bi financé alal bi pour bañ rasul sallam pour bañ yonente bi sallam mais daf ko financé pour jéem a téye diine bi nga xam ne moom la fekk ci seen biir kër diine maamam ak maamati maam loolu façon yéene loolu moo ko may sens mu tuub nekk ak julit ndax nekkul lu mu bañ yonente bi sallam bañu ko woon comme ci Ibnu Rabi lañ ñëw pour mu bañ a jaxasoo rek ñu continuer Ibnu Rabi dem woo Zeynabu dee yoog moom Zeynabu ne ko léegi xaaral nga xam ne tamit soxnaa doomu yonente bi sallam kenn du ñoom moom it ndax su fekkoon tey la tey yow nga am sa doom bu jigéen sa jëkkër delu di xeex sa papa ñu gagné ko jàpp ko nga bar fas yéene koo jàppale nga xam ni ñoom it dañ leen a yar sallallahu alayhi wa sallam Zeynabu woo ko ci biir néeg mu ne ko am naa fi benn càkk boo xam ne dama ko doonoon ci sama yaay yaayu Khadija càkk boo xam ne càkk wurus la bu seer la léegi jëlal càkk bi nga yóbbu ko nga jox ko sahaaba yi ñu goreel la sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Rabi téye càkk ji ñëw ba ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu déy ko mu ne ko am indi naa càkk ji laa am pour ma jox la ko ñu goreel ma tey ma nekk gor génn ci seen lox rasulullah sallam téye càkk ji mu xool ko mu xàmmee ko ndax soxna am na ki nga xam ne ki ko soppoon la jàppale ko xare pour lislam jël alam jaayante ak yéefar yi sallallahu alayhi wa sallam xool càkk bi bo ji génnee rongoñ mu jooy xol bi tooy saa bi ne ko lan la yaa rasulullah mu leen am na lu ma leen bëgg a ñaan su fekkee ne mun naa nekk ñu ne ko loo bëgg a ñaan mu ne Zeynabu sama doom la te du yéefar dugg na lislam càkk jii Ibnu Rabi indi souvenir la ci yaan yaayu Khadija moo ko moyoon lu jiitu muy dee càkk jooju sax bokkul ci lu ñuy doon daf ko may depuis avant muy génn àdduna may na ko Zeynabu ne ko bii moo génne Zeynabu laa ko may bokkul ci lu ñuy doon lu ñuy miiraas ci sama alal mu ne ko mu def koy xoolee yaayam te souvenir la ci moom te moom rek la am pour joxe pour ñu goreel jëkkër ji te moom julli la dama bëgg ñaan ci njëkk ak terrange mu ne nekk ngeen baal Ibnu Rabi ngeen jéggal ko te ngeen delloo Zeynabu càkk ji
koy xolé yaam sa bi kenn ñom ñun ya rasulullah lepp ñu ñaan mom lañuy def ñu daxor ci lolu mo ibn rabi mom rasulullah sallam ndax bi muy gaday pour woné ya rasulullah sallam day jangalé pour nit bo nekké ab khalifa da ngay joxe exemple bu baax bi muy gaday di génné makkatul mukarram di dem ci mëna wara yobbu na njabotam yépp waye domam yi ku ci amone jëkër dafa né la sa jëkër mom mo wër sa cadeau bu d'accord nga gaday bu d'accord nga top motax zainab gaday buñu gaday dafa dess makkatul mukarram dess ak ibn rabi ruqayyah ñewul dafa dess sayyidna umar usman sayyidna usman moko takkon bo usman ya junnurain waaw mune légui yow comme ibn rabi légui mayna la sens ma djéggal la bayila nga dem ndax mën na la ñaan lenn mune ko loma ñaan mune bëgg na nga baye zainab mu ñu fekk tamit mën na war ndax ragal na yéfri sonal ko sama dom waaw mune ah ni nak bu la jaay terang fo nga delo ko terang dama dina jox na dina ko ci autorisation bu mu démé mu gadda fekk tamit mën na war liko war nak moy teranga biñ ko bëgg sa sol jaay bu ñewé mu zainab gaday amna sax ñu indi ci histoire ne bu zainab gaday di génné makkatul mukarrama dem jëk mën na war yéfri dab nañ ko ci all bi mu xex ak ñom nek jambal lut lu juk sen sallam ak jambal lañuy do bañu té bo fekk na mu ëmb bañu jot ko am fuñ ko door am in nañ ci histoire ne door bobu bayiwu ko ba moko fat déjà la talana mu gaday ñew ibn rabi dok doga tok bamu yag ibn rabi dugg l'islam mo indi histoire ne ndax sey bi tas na wala tasul wala yi mel nonu lool mo indi won wuté bi mune min ba bobu ñu laat nak ndax zainabu amna ay dom konku seena ndax amna ay dom ñu ne ko waw amna ay dom jullu dom bu ñu wax ali bobu mu ngi tuddé sidna ali mi nga xamné jambar la jëkël fama bint rasul sallallahu alayhi wasallam amna benen dom bu ñu tudd dom bu jigen bu ñu tuddé umamat ñaar dom la mom fama mom ke zainab bi nga xamné moy taw yonent bu jigen dom bu ñu wax umamata ak dom bu ñu wax ali Jerejeuf Cherif yaakar na ni lolu leer na dafa aksi nak ci nga wax ni Zainaba amon na ñaari dom waye mu melni nak li gëna retenir sun attention moy domum ju jigen ji ñuy wax umamata ndax lolu dafa melni sire dafa indi ni Fatumatu bint ya rasulullah bi nga xamni doomu yonent bi la tam bëgg ko lool te mu gëna siiw sax ci doomu yonent bi ki nga xamni moy borom kërëm di sayyidna ali dafa melni umamatu mi momit dafa seek sayyidna ali te bokoy xol nak loolu it da fay daadi doy war dafa indi ab jafé jafé bo xamni ci déggin waaw ndax Zainab ak Fatumatu bintu ño bok ndey ak bay Fatumatu bintu ya rasul di soxna sidna alune jambari l'islam at mu melni bi Fatumatu bintu rasul genné aduna dafa melni umamata mi nga xamni bokoy set dom la ci mom momit sidna alune dako jël daf ko soxna lol nak bëggon na no xam lutax jere jeuf señ keita motax muné wa min wasiyatihi haqqan tazawwajaha mughiratun wa atad yahya lahu intazami mu delu né min badi fatimata misbay khalatiha alayhima ahsanur ridwan wa ruhmi sallallahu ta'ala alayhi wasallam deug la pour joxe ay tektal rek né yenenbi sallam domam yep amon nañ ay dom bam ay set lolou likoy findel moy fama bint rasul sallallahu alayhi wasallam bi baye ji di génné adina dafa ñew ne ko mu dé bu ñew dibril ñew fa mikael ñew fa gëna neeg bi fa bint dem ubbi xol mu tit gis malaka bi tit té xam nañ ni sang yi febarna 14 jours lu jitu muy genn aduna febar gi bu ko jëlé ak fi ci aduna amna ci mom fukk fan ak ñent bis bu wara genn aduna fa bint rasul sallam ñew ci mom di waxtaan ak mom mu ne ko papa lan lu xew mu ne ko doom ki fëgg bunt bi ni moy ki nga xamante ni moy féewale jabar ak jëkkër ki fëgg bunt bi ni mom moy féewale ndey ak doom moy tagalé doom ak yaay ak doom ki fëgg bunt bi ni mom moy dindi banex indi naqar té dama wuyu wala wuyu ci sama borom
fa bintu rasul sallam joy papa jëne ko kay mu ñew mu seug mu ne ko suma genné aduna juroom benn wër lañuy rawante mak yow mu contane xolal di rek tambaru l'islam ah bu do dal di re bu don kenel leg bu ñu waxé né juroom benn wër mo la dess ci sa dundu li la ngay taw mu dal di re contane bu mu genné nak mu ñew baay ji genné aduna té mom xamné li baay di wax mu ndiyam mu wo sedna aliyu mu ne ko sama genné aduna li ci dess yagatut waye lima lay ñaan moy suma genné aduna zainabu mi nga xamanteni sama mag la ñu bokk ndé ak baay té mu genné aduna baay fi ay dom dom bu jigen bu ñu wax umamata la bëgg nga jilat ko comme jilat comme soxna mu remplacer sama neek motax mu ne wa min wasiyatihi ci abdin kan fama bint haqqan ci deug ta tawajjaha ci la sayyidina ali radhiyallahu anhu jele umamata sayyidina ali dund ak mom mu ne bu sayyidina ali momit bu xare ci l'islam nek ba xamne war na genné aduna momit mu joxar ko benen goor bu ñu wax mughirat mune mughiratu wa atat yahya lahu intazim mune mughirat suma fi genné suma genné aduna ko ndax bobu ñom day amu sidna ali mom li gëna bari iraq la war la doon nek ak ci all bi rek mom jégué wul yeen bi sallam mune mughirat fi ñi nek ay dañu tumarank fi té buguma sétu yeen bi sallam benen goor diko jëlat muy rax ci yeneen askan té yow ci jabol ki la bok ci dërté bi sallam nga bok da bëgg suma genné aduna nga jëlat umamata comme soxna mune nak mughirat jëlat na umamata té amal nako dom bu tuddu yahya lolep dafa jox ay findel ni yalla sallam jabotam yaatu wonna waye dafa dag li fa dag nak dañ ko indi bu ñewé ci suñu yaay Fatima bint Rasul sallallahu alayhi wasallam comme ko waxon na la légui sidna Zainabu amna ñaari dom Umamata ak Ali waaw ñu ne ko légui Ali ndax magna wala ñaata Allah genné aduna wala yemel non muni wa amal Ali faradifun wal umamatu himlul mustafa fi salati subhi min ar-rahim sallallahu alayhi wasallam ali bu ndo bobu doomu zainab bobu magna bax ba commencé xamé ndax fatu makkata bi rasul sallam di genn di delu fatu makkata mok ali setam bi ño warando ci ben gele motax mu ne faradifun ñom ñoy warando yeen sallam tako fonkon di sax ndax ciofel mu amon ci zainab te zainab genn aduna baye ay dom dem na sax ba amna ben bis muy julli fajar mom yeen sallam sa bi top ko umamata gu jigen ki bobu nek xalé mu ñew war ci batam bobu mu ngi sujud mu ñew war ci batam mu sujud lu yag ba sa bi tit yaakaane dafa am lu ko jot mom pour bañe déranger xalé bi mu ne tek yam ci sujud bi di sabbal ba umamata wacc mu do continue sallallahu alayhi wasallam legi ali momit genn aduna ali bu do bobu umamata mom amna dom tuddu yahya legi mu delu comme waxna la sang sang yi dafa am ay dafa am ñenti dom yu jigen waxna la zainab waxna la um ruqayyah ne la um kulthum ak fama bint rasul sallam legi nak mu ñewat ci ruqayyah mun ruqayyatun wulidat lil hadi amajalin wa fil madinati matat mitatul karami kubra lada ibn hisam min bina min banati rasulina ruqayyah faftah fa taqumi wa fatuha ba'da amin summa asrat ashurin wa isruna yawman magdamal watami sallallahu alaihi wasallam wa kana uthman an badrin tahallafaha تحلف منها قائما راهما في القبر ذا همم وتيبة أدبة كان قد احتويا رقية أم كلثوم من النجوم صلى الله عليه وسلم منكم ني نيو تي رقية دا فلا واخ رقية بان اد لا جود من ولد دي البدر عام جلي بوبو داغي جيل جيم بي نيت لاي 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 كونت لام بي فنير مو نيك فنير اك نيت رسول الله صلى الله عليه وسلم مغي ام رقية مو امي فنير اك نيت كوم كليغي زينب ماغن رقية نيت ات waaw ruqayatu moom muy wax pour mu gàttal wax ji mu ne la sayidina Ousmaan comme ku kenn ku nekk bu la waxee ban at la judd ak nu mu juddoo dalay te ñëwaat ci sëyam ñu laaj ko ndax ruqayatu sëyoon na mu ne waaw bi fii nag beneen affaire bu gën a lënd mooy ñëw ndaxe utbatun utaybatun kaana ka di tawaya ruqayatu ak umu kursum lu njëkk ñuy seeg sayidina Ousmaan ñu bëri dañuy tëb rek ne sayidina Ousmaan zunnu rayn li tax mu nekk zunnu rayn dafa am ñaari doom ñaari soxna ci doomu yenti sallam muy ruqayyah ak ummu kulthum waaye benn histoire bu gën a garaaw muy làqu fi ndax ñoom ñaar balaa ñuy seeg sayidina Ousmaan fekk na ñu njëkkoon sëy utbatu ak utaybatu ñoo leen takkoon ñoom ñaar ñoo bokk ndee ak baay utbatu ak utaybatu seen paap mu ngi tudd Abalahab Abalahab mi nga xamante ni noonu la ci yenn bi sa sallam bàyyi la ci moom waaye moo ko gënoon sonnal moo ba Abalahab
ba yalla wacce sar ci bom tabadira abalah tabadira abilah ibn tab maghna anhuma alhuma kasal salam zaatal abim umratu hamatul fi jirab bi masjid ñom ñaan ñoo takkon doomu yenenbi sallam utaybatu ak utbatu utaybatu takko mu kusum utbatu takko ruqayyah mune utbatu utaybatun kana gadi tawaya ruqayyatan um kusum minan nujmi waye nak wa faraga zainika najmaini iz nazalat tabbad yada zaide tabbin ma alwaqmi allah la qadir bin sidam ñu laaj gor gi waaw ñom lutax ñu fasé ak kan lañ leen fasé muni bu sar tabbi da wacce sen bay sonal yenenbi sallam top ko ndax yenenbi sallam bu ko yalla yonne ne ko bi ngay boy wat nak da ngay ñikke ci sa fami ngay ñikke wo moy bani quraish ak ñi nga bokal mu ñew mu wax ko tantami moy soxnaay abad dalib bay mamji mu wolé muy len légui dañ na yonni yalla ndaw ci yalla la té dama wara woté té yalla dafa obligé na ñikke ci sama fami bajé nako ah d'accord nañ nga wo fami bi yépp waye bul wo abala ndax sa non la daf ko biral no bokk ta ñun ñëpp won nañu mom daf la bañ té boko wowe mën na la indi lay jafé jafé sang sangé né dét comme kuy sama borom momu digal na wo fami bi do bay kenn mo fami bi yépp wo wa mak yépp ñepp wissiko ci wote bi ñuy taxaw ñepp ñu woko taxaw mu leen ndax suma leen waxe dara di ngeen ma gëm ñu ne ko wa dañ lu gëm sang sangi bobu sax ñom taxaw ñu yent am ñu ci gëna bari ñu ne ko wa dañ lu gul mahmoudul amin wowe nañ ko mahmoudul amin lu jitt ñukoy yoni mahamoud ku ñu wolu ki lool lay firi ndax ay kaddom kaddu yu deug lay doon difi bimu gane ci aduna ba genn aduna musul wax luy dañ te loko denk fokk nga ko fekkat motax ñu wé ak mahmoudul amin ñu ne ko ndax da nga nek nit ku deug nit ku woru muso ñu wax luy deñ bo ñu waxe xé dañuy gëm mu ne suma leen waxon légui ni ay nit ñu bon ñew nañu yor seen jaasi ak seen gëlem ak seen fas woor dekk bi ñew pour di jël seen bakkan da dañ ñem da ngeen ma gëm ñu ne ko wa dañ ñu gëm sang sangi sallallahu alayhi wasallam mu ne waaw légui nak lima leen di wax ne moy ndaw ci yalla yalla ma yoni aba la xam ne ko tabal lak yalla nal yalla lepp ñun mag ñu muskala ñu tollu ñun nga ñuy wo do ñu wax lu dul li ngay wax bayla ci mom mok bayam ñoo bokku bay mënul tontu mu ne tek yalla suñu borom yeen jibril ne jibril demal wax rasulullah sallam nopi na way man dina fayu ma koy fayu mu wacce sa bi tabal ya da bi sa bi wacce nak abala hab ñibi kërëm mu ne doomi utey bata gudu batu yeg ngeen lu xew wax seen mag ji dinem bi wacce na sar bi nga xamanteni ñu ngi may rebb man ak sama alal ak sama soxna ak sama dom kon bok xamna ni jot na ngeen fassé soxna yi ngeen delo len sen bay ndax xex xex rek la mu wolen ñu d'accord ñu fassé xalé yi umu kursum ak rukayatu ñi ñibi ñewat sang sang sey ku bax la kenn du mom te ku mënu jox mbokk la mu soray dalam dem keur xalé yi du wax ak ñom moy utbe ak utbe dara xam yi mu ñew nuyo ñu fay ko mune wa leen dama leen bëggal laaj lu tax ngeen fassi sama doom yi lam mo joté wote l'islam ak mbokk ak sey mu wax outé ba tepp pogné ko sallallahu alayhi wasallam pogné ko bu xoti mub bi motax mune da misu khairul wara gal saddaku wasada outé batun fajadha allah bil fakhl mu ko pogné ba mu sonu mub bi xoté ko mu bayiko sang sangi xol bi metti mune allahumma sallit alayhi qalban min kilabik ay sama borom ma ngi lay ñaan ci sama mbax ak sa teranga utay bëtu mi ma poñé ba sama xoxot sama bubu yalla nang ko alakaé gayna bu gëna bañ ci gayni allahumma sallil alayhi qalban min kilabik lolou moko yobbu ñaan yëne bi nangu ci mom luñuy bañ yëne bi luñ koy bañ yépp xam nañu bu ñaané dara day am mom utay bëtu ak utbatu ñu andal ak yenen xalé ñu demon sam am ñi ni def dañu demon rebb ji rek dem ci all bi nek fofu ba timis passé ba guddé ben gayni buy riir ñu dégg moom utay batu mu commencé bi lox xali na ko waay tabat lan la looy lox loo tidloo muy damaa dégg riiru gaynde sama xol bi sama fit bi mënatul dal boobu automatiquement dafa xalaat yenen bi sallallahu alayhi wasallam li mu ñaanoon xam ne loolu mooy moo nar a am ñu ne ko waaw looy wax loo xanaa gaynde bu fi ñëwee sax ñun ñu nekk ay fanweeri xale wala ñeen fukki xale xalaa balaa gaynde di laal mu laal ñëpp muy dégg man daal sama xel dalul ñu ne ko waaw léegi kaa ñu def nii comme que dañoo nen na tëdd ci àll bi fanaan fi kaa ñu def la ci digg bi ñun ñëpp ñu wër la tëdd xana bu gene ñëwee bala mu lay laal mu reyu ñun ñu ne ko waa d' accord mu lay leen d' accord ñu teg ko ci digg bi ñu wër ko ñu commencé tëdd ba commencé yàlla sotti leen nelaw ñoom ñëpp ñu commencé nelaw gaynde bi ñëw di yott
ñew ba jëm tay batu yobbu ko ci katanu yalla laalu kenn ci xalé yi sallallahu alayhi wasallam yobbu ko lek ko dagate ko ci ñaanu sang sang yi légui nak comme ko fassé nañ leen ñom ñaar utay bi ak ut bi fassé na leen ci le sidna umar amé sens nek zunnurayni mom mo le wala jiraat day jël kenn ki bu gennad do ñu remplacer ko kenn ki sidna usman waaw motax mu ne inna ibnu affan zunnurayni luqiba is قد حاز نور النبي الله ذلكم تزويج أولي لدى أم القرى ذكروا وهاجر هجرتي حبس ذوي العدم هناك جاءت سليلا بعدها فقد عام سنتين ابن ست هجرة الغدم وكان يكنى به وديك ينقر عينيه قد مات عبد الله ذي الورم سبحان الله من غيس nga ñaar ñi buñu fassé ci le sidna usman amé sens ñu woy ko zunnurayni ñu ne ko nal mo nekké mo tazjulule bi muy tak kenn ki umul qura maktul makla neko maktul mukarama umul qura zakaru wa hajara hijrata hafsan zawi adami te ñom ñep li gëna graw moy ñom ñaan ñep gaday nañ dem joge maktul mukarama dem habas xam nga buñu wote l'islam ñin ñi commencé tuup ñu nekk nit ñun neew doole yeen bi sallam wote na l'islam te amul doole amul sahaba yu deugar amul alal ay neew doole ñoo ndik duggu l'islam ñu leen di toroxal nak moy wa makka bur yi di leen toroxal di leen saga di leen def lu ne sang sangi wote moy legui nak comme legui fexé amatul yeen ñi nga xam di ngeen neew doole ñi leen di doye dal ngir l'islam képp ko xamne bu nga gaday joxé na digal ngeen joggi fi dem fu ñu wax habas moy Ethiopie legui bu ngeen fa démé amna ben bur fu nek buñu wax bur bi nekkon habas rek na fatali ko turam xamna ki waaw bur mom la yeen sallam mom la jikon julé salatul khayb julle neew bi nga xamanteni fekke wako benen dekk la nek ci mom dina ñëwa ci turum buru xabas ngeen dem fofu sama xarit la duggul l'islam bokku ñu l'islam waye sama amna ñu relation mak mom ngeen defu ngeen lakatu fofu pour ngeen sauver sen diine mu ne ruqayyat ak umu kuzum bokku ñi ci gaday dem xabas loolu la bëggal jangale fi motax mu ne tazwiju ule la ta umul qura zakaru waye wa hajara ñom ñep gaday nañ hijratay hafsay zawil alami dem nañ xabas ñu laaj ko mu nak hunaka ja'ar salilan baada ha fa gada amasnatayn ibn sittin hijrata gharam mun fofu la amé ruqayyah fofu la amé ngum dom buñuy wax abdullah am na ruqayyah dom ruqayyah la ñëk tak waaw sidna usman am ngum dom tut abdullah way abdullah ndissan momit yalla mom yalla téla yobbu baknam ndissan abdullah bu juddo daf nek dom bu rafet nek dom sidna usman ak ruqayyah nek dom bu rafet xéss pecc xéssay bi nga xamanteni xéssay comme nuñuy waxe xéssay bu rax lu wéx bodi wex tal li ci wex ne tal li ci ñul ne kuk benn bis ruqayyah teerel ko mu tedd ginaar ñew ciof bëd bi neewi loolu bayiko mu gennad mom abdullah motax usman ñom mom tan ñu ko doon daxantele abdullah yalla def mom ruqayyatu non la dom ji gennaduna bi ruqayyat nak mom mu gennaduna biñu gaddaaye joge makkatul mukarram di madinatul munawwara ci xare badr ci la ruqayyah genn aduna motax mo ne wa ukhtuha haza ama salasati lam talit wa fi tisi halat dakhil rajim wa ci bi ruqayyah genn aduna ci la jele umu kulsum mom mu ci amul dom umu kulsum amul dom man lam talit amul dom mok sidna ali manam dal dundu ba genn aduna mom umu kulsum amul dom wa yenen dom yeb dundu nañ ba seyf am dom zainab amna ay dom ba am ay set ruqayyah am dom yalla def yalla mom dom ji fama bint nak mom ci mom lañ na dug legi muñ paré ci ruqayyah inshallah ñu laj ko kan mo julé ruqayyah mu génné aduna muné salla alayha abuha salli rabbi ala khairil bariyati min urbin wa min ajami waye fi tamit amna histoire bu doobu fi xew waaw ndax bi yannabi sallam démé xaré badr yalla xamal ko dina la yoni ay malaaka ñolay jappalé ba nga am pouvoir ci yéfer yi mu dem bu mu waré dem mu ni sidna usman do dem ndax ruqayyah def febar na ba son te mom yalla def koy won lu ñewagul mu ni sidna usman da ngay dess fi nga dess ruqayyah nga xolal ñugo nga sam ko sam sa doomu yonenti lu bax la bepp tiyaba bi nga am fi ñun daan ci am tiyaba ñun tam buñu demé xare badal luñ fa amé ci tiyaba ak alal ñu bokk ak yow sidna usman dako ci lool motam mu wuti xare badal ñu wax xare badal yeenbi sallam dem xare badal dem ba gagner di ñibi ci mak sahaba yi muy dugg ci madina munawwara tamak ruqayyah genn aduna radiyallahu ta'ala anha sidna usman defar ko sango ko sangé ko julé ko ba rob ko ba denc ko bu muy faxas loxam di jog la seen yunus sallam di ñew
amna banex ak naxar banex bi moy gagné na xare batal wa naxar moy fekk na disan dom ji genn aduna moy ruqayat bi ruqayat genn aduna sidna usman tok bu yag bu gëjila soxna sidna usman mu ñew ci sidna umar radiyallahu ta'ala an mu sidna umar dama bëgg nga may ma sa dom bu jigen bi habsatu sidna usman nako sidna umar nako wan wax digal nak duma la wax wa duma la wax deet bala ñuy def dara fokk ma taggo sang sangi sallallahu alayhi wa sallam andina ci ak am deet sidna umar ñew mu ñew ci yannabi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko dama ñew laaj la sa xalaat ci mu ne ko ci lan mu ne sidna usman mi nga xamanteni mo doon jëkkeeru ruqayatu def ma ñaan sama doom habsatu sang sangi ne tek bu yagg mu mujju mu ne ko dina may usman jabar ju gin habsatu waye dina may habsatu jëkkeer ju gin usman radiyallahu ta'ala sidna umar na mu ne xamna dina jaaxal de mu ne ko mu ne dina jël sama doom umu kursum ma remplacer ko neegu ruqayatu jox ko sidna usman umu kursum sama doom la mom mo gin habsatu man di sang sang yi dina jël sa doom bi habsatu def ko muy sama soxna man na gën sidna usman radiyallahu ta'ala legi ñu dem ñu yew dug ci fama bint rasul sallallahu alayhi wasallam motax bu mu ñewé ba fofu dafa xaw taxaw tuti ne lillahi tazwiju qad akhbarahu jibril min rabbi lil habli dhil karami fi akbar al khulfu min hatin fadimatun sukhra wa qad wulida lil badr ama ammi wa bintu tishkin wa isirun mamatu laha min ba'di ma khaba wa wan khiratul iyami amal hiba bi baqiin wa hiya qad dafinat salla alayha aliyun madkhulul hakim sallallahu alayhi wa sallam ci fama bint rasul sallam lañ jëm leg jerejeuf sherif xamna lepp leerna yaangi duggu ci ki nga xamni moy ki gëna siiw ci njabootu yonent bi sallallahu alayhi wasallam fatimatu bint rasul way sherif dafa am lo xamni dama ko setlu ndax bi nga xamé ni yaangi duggu ci njabootu yonent bi bu jigen wax ci zainaba wax ci umu kalsum wax ci ruqayatu kenn ku ci ne da nga wax bi mu gane aduna wax ci njabootam waye bi nga ñëwé ci fatimatu bint ya rasul da nga jog rek melni ku jëm ci seyem waxonu gane ak adunaam ni nga ko defé ci ñi nga xamni moy doom yu jigen yi nga jëkke waxtane lolu it ñu bëggona xam lutax waaw jërëjëf señ keita ci fama bint lañ jëm bo gisé ñu ñëw tambalé ci seyem sey bi dafa am lu ci xew bu reey bi nga xamanteni bo moytul dañ koy tambalé ci émission bi di ñëw inshallah wala ñu wax lan mo xewon ci seyem ba tax bi mag ñi di waxtaan ci doomu yenté kenn ku nekk ñu wax sa juddu ñu ba ci fama bint ñu arrêté tambalé seyem doga ñëw ndax yalla suñu borom mo tak sey fama bint rasul sallam ci kaw asman dafo jibril wo malaaka yi lu jitu fekk na sidna umar ñewon na ñaan ci fama bint rasulullah neppi waxul la ñu xamne bëgguko sidna bak sidik ñew ñaan ci rasulullah neppi ñu xamne d'accordu ci yalla ne jibril ñewul damay tak sey fama bint rasul sallam ci ko asman malaaki nekk sey dama yoni la nga dem yegg la rasulullah sallallahu alayhi wasallam kon ko bëgg xam li nan la sey bi xewé ak lu ñu ëmb ci bir mu sétane ñu émission bi ñew bi inshallah subhanahu wa ta'ala jërëjëf sherif kon mbokki téléspectateurs yi nonu ko sherif jo waxé aksi nañu ci soxna fatimatu bintu ya rasul wax nañ lay aussi sey bo xamni ca kaw lañ ko takke sunu borom yoni jibril mu ñew wax ak yonent bi gannaaw bi nga xamé ni jambaram ya ak ña nga xamni ñoy sahabam ya sa sun ci mom sidna usman ñew ñaan ko sidna babakar ñew ñaan ndax na fatimatu bintu rasul melon yalla ci bopam yable jibril tak seyew sidna aliun ak fatimatu bint rasul sallallahu alayhi wasallam kon ñi ngi len di jox dig dajé ci émission yi di ñew su ko défé ngeen top nu ci li nga xamni moy siratul nubuwa té nuy sante di gëremit suñu cameraman lay diouf di sante aussi sherif mi nga xamni moy suñu invité bo xamni mo fassiyene continuer ak ñun buntu yi ñu duggu ak yenen buntu yi ñew ci kanam kon ñi ngi len di jox dig dajé ci semaine bi di ñew
di len sante di len gërem di ñaani sun borom bo lu defal tawfiq ak tayshir jërëjëf wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmati wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi wa yaghfir lakum wallahu ghafur